asalaamaaleykum Amady Diallo Wakam vendredi 21 mars 2025 si panel info xibaar numéro 1 numéro 2 numéro 3 kon ñu ñëw ak yéen rek ci chronique bi ñu leen di defal bët bu set ci waxtu wi di solution ànd ak nguuru Jomaay ak Sonko liggéey Sénégal kon tey actualité bi xam ngeen ne ci semaine yi yëpp ak yi ñuy jëm fii wala 2 ndax si nañ war a yóbbu lépp loo xamante ni mooy admission bi nga xamante ni Macky Sall forcé woon na ko réew mi pour def ko pour setal boppam ak ay jegeñaalem ba daw si ne ñiy dindi lenn si admission boobu ndax lenn loolu buñ ko waxee mooy la ñu njëkkoon a bañ ndax waa Pastef yi nga xamante ni moo tax admission am ñu ne yaay ñoom nañuy jéggal muy si njiitu Pastefo muy si militantes yi ñooñu ñoo wax ne bu ñuy jéggale nañuy jéggale li nga xamante mooy mbiru politique yi ku nekk xam na ne ñi jàppoon si admission bi ba tax ñuy jéggale ñi si ëpp jàppewuñ leen si dañoo rey nit wala dara dañ leen a jàpp dañ doon bëgg a manifester nguur gi fi nekk jàpp leen ci ne doo leen manifester pour mu téye leen mu jiñ leen ay terroristes ak ay force spéciale ak ay association de malfaiteurs rek association de terrorisme ak yooyu yëpp mu jiñ leen ko pour rek ñu mën leen a téye inscription bi leen téye ñi 6 mois ñi 1 an xam na ne amul dara lu mu leen topp dossiers yi dafa vide léegi mu war leen a bàyyi commencé na sa bàyyi bi parce que gis nga bi ñuy commencé bàyyi nit ñi nekk Rebeuss déggoon ngeen ñoom Khalifa Sall naan waaw lii ñuy gis nii ñuy bàyyi nit ñi lu tax loolu nangam ak nangam waxtaan am na parce que boobu temps ñoom jàpp nañ xale yi xam nañ ne ñii defuñu dara xale yoo xam ne ñi si gën a tuuti 15 ans la ñi si gën a mag 20 ans 25 ans nga jàpp leen ñoo xam ne dañ doon wàcc école ñii dañ doon kii nga jàpp leen sol leen si kaso yi bañ festel parce que bëggoo ñu dem manifestation te manifestation nekk si suñu constitution mu nekk droit de résister kenn sénégalais bu nekk am droit yëgal autorité bi ne damay manifester dem manifester ji même bu fekkee amul autorisation dañoo wax ne boo jàppee manifestant bu amul autorisation si suñu constitution bu fekkee ne app ba mu waroon a manifester passé na te nga jàpp ko na nga ko bàyyi mu dem ñibbi waaw amoo droit continuer di ko jàpp loolu nag moo tax comme ñoom amuñu woon droit continuer di jàpp manifestant yi ñu sosal leen leneen ay terroristes ak ay malfaiteurs rek ay force spéciale ak pour mën leen a téye biñ demee ba xam ne yooyu yëpp ay njublang la te mënta sotti te Macky Sall xam na ne jeexal na te xam na ne am na candidat bu jógee si ñoom muy Bassirou Diomaye Faye candidat tiram jàll na mu leer ko ne bu ñu organiser élection candidat bi mu fi teg Amadou Ba du gis biti dañ leen di dóor te bu boobaa dinañ tijji xale yi yëpp mu ne bale ñu leen a tijji sama ginnaaw naa leen tijjil sama bopp léegi ay nitam ne léegi pour nga défendre ñun nag xanaa doo leen tijji ba pare ñun te doo ñu aar loolu moo indi mu créé admission bi pour aar ay nitam parce que dañuy naroon a bàyyi xale yi bi ñu commencé bàyyi xale yi di bàyyi ay nitam ñoo dem waa APR yi ñim doon sant Sall Bula yi ñoo dem ne ko waaw président yow de yaa ngi bàyyi xale yi nga jàppoon te ñun léegi nan nga ñuy def après parce que léegi boo bàyyee ñii ñu dem leer na ni ñi buñ demee élection dañuy gañ suñu kaw nañu dal lan moo ñuy couvert léegi mu ne léegi ñu daal di arrêté xam nga bàyyi bi toog nañ ab diir kenn ba nit ñi naan waaw nit ñi doon bàyyi xanaa dañ ko arrêté léegi lu tax booba temps Macky Sall mu ngi déglu ay nitam liñ ko doon wax pour mu essayer leen a wutal protection bi mu xalaatee mu ne léegi naa def admission kan moo ko mës a def si am réew te àtte amul c'est la première fois
atte amul kenn atte wuñ si kenn xale yooyu nekkoon si kaso bi détention nañ fa nekkoon waaw atte wuñ leen Ousmane Sonko noonu Bassirou Diomaye Faye la mu bindoon sa page Facebook am looloo taxoon ñu jàpp ko Ousmane Sonko ñu ne bon dafa sàcc portable buntu këram ñu arrêté ko waaw ñooñu kan moo leen atte lan moo si jar léegi nga déclenché amnistie totale amnistie ñëpp mu mel ni dafa amoon sunnisis bu fi amoon léegi ñu war a jéggal ñëpp biñ koy dugal tàggu Ousmane Sonko nee na bu ñuy amnistie nañu amnistie les faits politiques yi ñu waroon a am manifester amuñu autorisation manifester ñu jàpp leen si kaso yi ak ñi nga xam ne problème mu politique nañ am ak yooyu ñooñu mën nañ leen amnistie mais ñi faat bakkan ba si ay 90 personnes te ñi leen faat ñëpp xam leen ñu doon génnee si permanence APR di dugg si permanence APR si oto yi Mariam Faye Sall yu weex yooyu mu doon yoree di si servir le Sénégal si yooyu ñoo doon transporter nervi yooyu ñëpp xam nañ ko gis nañ image yi ba numéro 9 ba gis nañ ko fi ñu leen di partager les fetal yi fiches yi gis nañ ko kon loolu am na commanditaire ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon commanditaire boobu maanaam di santaane loolu mais dañuy dal seen kaw kenn du leen bàyyi noonu parce que boo ko bàyyee noonu dafay répété waat beneen jour waaw kon ñi ñu rey nañ wax ne ñooñu moom dañuy leen di génne si amnistie bi duñ si bokk waaye amnistie bi nag ñu boole si ñi nga xamante affaire ay politique ak yu sew yooyu moo taxoon ñu jàppoon leen ñooñu ñu amnistie leen total waaw léegi ay nit jël rajo yi takk rajo yi temps yëpp naan waaw léegi Pastef dañoo bëgg a défendre seeni nit léegi maye takk der yi parce que takk der yi nañ bëgg a diir takk der yi nañ bëgg a arrêté mais nañu xam ne arrêté takk der du noonu xam nga di diaboliser di jaxase nguur gi fi nekk ak takk der yi fi nekk mais takk der yi fi nekk dañ leen doon commandité dañ leen doon sant ñuy def takk der mësta sant boppam dara muy police muy gendarme muy soldat yi muy pompier képp kuy takk der rek musoo sant sa bopp dara nguur yi fi nekk way politique yi nekk di falu di nekk di exercer pouvoir ñooy santaane soit ñu santaane mu jógee ci seen ministre de l'intérieur ñu jëfe ko soit ñu santaane mu jógee ci seen chef bi nga xamante ni moom moo yoree gendarmerie soit ñu santaane mu jógee ci mu jëm ci armée nationale ministre des forces de l'armée ñu def ko mais santaane gi mësta jógee ci police wala ci takk der yi seen bopp dañ leen di sant ñu def bañ nañ ko ba ñoom dañu yore service boo xam ne dañ leen di commandité maanaam dañ leen di sant ñuy def bàyyil ñu bàyyi waaw léegi nag lan moo ci indi ay bon bu ñu tasee loolu léegi dañuy défendre militant wu Pastef yi léegi ñu daal di maye ñi nga xamante ñoom ñooy takk der yi doon rey est-ce que takk der yi ñoom ñoo doon rey mais ñun ñi yoroon fetal yi di tiire duñu ay takk der ay civil nañ ay nervi nañ jël du même arme takk der yi sax tiire wuñ ko parce que dañu xam ne bu ñu tiire ci arme takk der yi danañ xàmmee ne arme bi arme takk deru Sénégal la moom la takk deru Sénégal yi di utiliser parce que réew mu nekk nag ballu fetal ya fay ya nga xam ne moom la seen police di utiliser ak seen gendarme ak seeni armée dañ koy identifier fu ñu tiiree danañ xam ne lii ballu autorité yi fi nekk la di aar réew mi loolu moo taxoon Macky Sall daal di commandité ñu dem jënd ji ay armes yoo xamante ni du laal dara ci takk der yi du am trace
ñu jox ko ay nervi yoo xamante ni nekkuñu ay takk der. nit ñi yéen ñëpp gis ngeen ko yéen sénégalais yi ña doon tiire xale yi ñuy dee comme ay weñ nekkuñu ay takk der ay civil nañ ñoo xamante ni ay boroomu doole nañ ñooñu sa amul benn policier bu toll ni ñoom ndax policier du toll noonu waaw kon suñu policier yi amuñu benn menace ci lii ñi am menace ci li nga xamante ni moom mooy ñu dindi admetsi bi ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo rey ñenn la muy kilifa yi fi nekkoon Macky Sall ak ay ñi nga xamante ni ñoom la doon sant ñuy dowal muy ministre de l'intérieur ki nga xam ne moo yoroon police bi ki nga xamante ni moom moo yoroon aussi gendarme yi waaw Moussa Fall ñooñu ñoom ñoo am responsabilité parce que ñoom ñooy commanditaires yi ñoom ñoo doon santaane ñiy def kon même bu ñu jàppoon tey ji benn takk der sax ñu xam ne moo def lii bu demee police wala mu dem sa tribunal ba wax ne diw moo ma doon sant dañ koy daal di bàyyi mu dem si liggéeyam ñu poursuivre ñi nga xam ne ñoo doon santaane kon ñi doon santaane nag ñooy raf-rafi actuellement di fay ay xaalis